mbokk yi dal leen ak jàmm ci biir RTV Dakar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp lu doy waar daal di xew fa li nga xam ni moom mooy ca collège Sacré Cœur foofu nag ay xale lañu filmer ñuy def naka sudul noonu benn vidéo nag mu ngi circulé boobu ba tey ci internet bi di wane ay xale yoo xam ne dañu doon def naka sudul noonu fële nga xam ni moom mooy ca collège Sacré Cœur bu ñu sukkandikoo nag ci vidéo bi nga xam ne gis nañ ko xale yi la ay adolescent lañ maanaam ñoo xam ni amaguñu 20 ans ñooñu nag jamono ji ñoom lañu gis ci benn vidéo ñuy am ay rapport sexuel yu xaw a doy waar loolu nag tiital parents d'élèves yu bëri jamono ji genre vidéo yooyu nag li ñu koy gis jamono ji daal dinay bari lool maanaam ay sextape ay lomotif ak yu demee noonu li ñu koy gis ci xale yi bari na loolu waral nag ba ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi daal di tiit lool jamono ji ci seen doom waaye daal luñ ci mënti xam vidéo bile mi ngi circulé bu baax ci fi nga xam ni moom mooy réseaux sociaux yi ñu bari nag di ko ñaawlu loolu lañ leen indiloon tey doon wax ci vidéo boobule doon circulé ci réseaux sociaux yi te ay xale nekk ci di amal ay rapports sexuels yu xaw a doy waar di leen jaajëfal nag ci topp bi ngeen ñuy topp di leen wax ngeen continuer di suivre RTV Dakar ngir benn xibaar bañ leen a raw di leen jox dig daje beneen yoon ci biir RTV.